ginnaaw nuyoo ak dalalaat ak jàmm seen chaîne bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné dañ leen di tegal kàddu yi nga xam ne Ahmed Khalifa Niass yëkkati ne ko di si attaqué kookee di Ousmane Sonko. ndax yaa fi indi suukar su bëri mu nekk ci ay saako ba janax yi bënn ko yow la yàlla dafa bind àjjana seytaane feeñ yonent bi oote aboojaal feeñ Macky liggéey lakkkat yi feeñ président bàyyi nga ñu ak ay saay-saay ñu ne ñoom saaga lañ xam mais li ma bëgg nit yi diine yi xam ne ñooñu di wax Macky Sall taxule na jóg diine ji mu yàq ko moo leen tax a jóg ndax ñooñu daaw jéeg keroog bañ taxawee meeting biñ bëgg a def Kër Massar man mii lañ saaga man mi ngi nii enregistrement baa ngi fi tudduñ Macky Sall dañoo ciblé it fu taalibe Sëñ Tuubaa nekk ak fu taalibe beneen wàllu yu nekk ñoo nañu Kaolack benn kilifa benn nit nangoo leen a recevoir ñu def violation de domicile te kër ga maa ko moom titre foncier baa ngi ni violation de domicile la doon naa leen bëgg a porter plainte sax waaw am ñu ma ne loolu boo ko defee est-ce que Macky dina ci d'accord wala du la ci yet bi ma ne loo am xel yaa daal ñu def ci ndànk waaye président lii sëriñ Mansour Sy Djamil wax d'accord naa ci gëmm dóor ba pare xool dóor aussi gëmmal dóor xoolal dóor ndax yàlla yow la dénk réew mi nga def fi lu fi kenn musta def waxuma la ñetti président yi la jiitu waaye gouverneur généraux yi fi ne gouverneur yi mos a teg fii ci palais bi sax li nga fi liggéey ñoom ñëpp boo leen dajalee kenn liggéeyu ko fi man damay wër ci réew mi dem naa poñ boo dugg fekk fa ñu ngay goudronné ñu ngay tabax école ñu ngay tabax dispensaire ñu ngay tabax université ñu ngay tabax lycée lépp partout ba la Senghor waxoon ne Dakar sera comme Paris yow waxoo ko danga koo def yow président yàlla daf ñoo yàgg a boole ñu bëri xamuñu ne diirëb li nga nekk premier ministre bés bu ne yaa ngi indi ki nga xam ne moo nekkoon la future première dame. waaw kàddu yaangoo kookee di Ahmed Khalifa Niass homme politique bi kàddu yi la yëkkati di attaqué waat kookee di Ousmane Sonko gannaaw dialogue boobee nga xam ne daf doon am foofee sa pale ba moom Ahmed Khalifa Niass nag mi ngi yëkkati yooyu le kàddu gannaaw bi nga xamee ne dafa jëloon parole sa boobule dialogue jàkkaarloo kookee di président de la république di Macky Sall moom Ahmed Khalifa Niass nag ma ngay continuer di attaqué njiitu Pastef bi di leen jaajëfal ba beneen ak yeneen i vidéo jaa ngeen jëf.